الذكرى تي في. الذكرى تنفع المؤمنين. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf mbokk moom di Mouhamed Ndiaye ci laaj bu am solo boobu mu fi yónnee ba tey aju ci koor. mu ne lan mooy àtteeb soxna soo xam ne dafa nazir woor te tàgguwul borom këram, ndax bu ko borom kër ga soxlaa ci bëccëg ak woor ak nazir googa dana ko sañ a dogloo wala déet. la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Seydi Mouhamed, jigéen joo xam ne mu ngi sëy te borom këram mu ngi teew, maanaam tukkiwul wala ñoom ñaar sorente wuñ, kon jëkkër jaa ngi teew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere muy woor benn koor ak coobare lu dul tàggu na borom këram bam jox ko ca ndigal. koor ak coobare mooy lu mel ni fan yi ñuy woor muy juróom benn fan ci weeru shawwal, weeru korite, wala fani tamxarit yi, wala fani shaabaan gi, wala ñetti fan ci bépp weer muy ayaamul biid yi, wala lu mel ni altine alxames. xeetu koor yooyu loolu la ñuy tuddee koor ak coobare, nga xam ne nit ki ci coobareem lay aju, su defee ñu bindal ko tuyaaba, bu deful benn bàkkaar du ko ca fekk. xeetu koor yooyu la yonent bi ne benn jigéen bu mu ko woor fekk borom këram a ngi teew lu dul da koo ñaan ndigal bam may ko ko. imaamul Buxaari yi ak imaamu Muslim radiyallahu anhuma yëpp solo nañ xadis ba mu jógee ci abi hurayrata radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tasumi almar'atu yawman waxidan wa zawjuha shahidun illa bi idnihi illa ramadan. kon woor ak coobare yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na jigéen mu woor ko ci lu dul ndigalal borom këram bu dee borom këram mu ngi teew. par rapport ak weeru ramadan nag muy koor nga xam ne farata la, ni mu nekkee farata ci jëkkër ji la nekkee farata ci moom soxna si bu ngànt amul ca moom. kon boobu koor mu woor ko aajowul tàggu borom këram, bu ci nekkee it borom këram sañul ko koo dogloo. tabaarakallahu. farata jooju nag muy weeru ramadan ca la nazir duggaale ci waxi borom xam-xam yi. moo tax jigéen bu xasee ba nazir dara, lam nazir mu ngi mel ni góor rek, comme jullit nga moom loo nazir rek loolu day mujj nekk farata ci yow, kon fokk nga def ko. moo tax imaamu Malik radiyallahu anhu wax na ko, mu ngi ci Muwatta, mu ne jigéen dagan na mu nazir genn jaamu yàlla te fekk booba tàgguwul ci borom këram, te bu ko naziree day war ci moom na ko matal. nee na nag na fekk loola nekk nazir boo xam ne ci jëmmam jala aju, waaye bu naziroon dara ca lu ajuwul ci jëmmam, lu mel ni mu nazir dara ci alalu jëkkëram, déedéet. waaye bu naziree lu aju ci jëmmam moom ndaw sax loola day war mu def ko même bu dee tàgguwul ci woon sax jëkkëram. nazir loo xam ne ci jëmmam la aju, lu mel ni woor, lu mel ni julli, lu mel ni aj, yu mel noonu bu ko naziroon ci jëmmam la aju, boobaa loolu même bu dee tàggul ci woon jëkkëram day war ci moom mu def ko. tabaarakallahu. léegi nag imaam Malik mu ne ñu seet nag lam naziroon tam aju ci jëmmam, ndax borom kër ga du ca loro. bu fekkente ne par exemple jigéen ji def ne woon nazir naa waru fukki fan, te fekk moom ci bëccëg gi la ko borom këram di soxla, te fukki fan yooyu borom këram mën na caa loroo bu dee jotewul ci ak moom, kon boobaa borom kër ga bu ko soxlaa sañ naa sëy ak moom, mooy sañ na koo dogloo koor ga. bu ko defee nag du tere jigéen ji moom nazir ga di ko war ba tey mu mottali ko. su fekkee nag loo xam ne la borom kër ga du ca loroo, kon boobaa tabaarakallahu mu continuer ko def ko ba mat, buy woor la buy leneen la. donte la gënoon ci lislaam nag mooy même buy koor ak coobare, waxaguma sax nazir, même buy koor ak coobare bu ko jigéen ji xasee ba commencé même tàgguwutoon jëkkëram, la gën mooy borom kër gi bàyyi ko mu woor ko. ndax bu dee da koo soxla guddi gi mu ngi fee yaatu na lool, te guddi kenn wóorul ci, bañ koo yàqal kooram li nga xam ne moo di bëccëg. waaye jigéen ji daal bu mu ko def ci lu dul ndigalam. bu borom kër gi nag ne woon da koy dogloo ko it du ci am bàkkaar, ndax loolu lislaam moo ko jox boobu le droit, waaye nag gënutoon. amma bu fekkee ci koor ak nazir la nag du ko dogloo, day mel ci moom comme ramadan rek. ndere fan yi jigéen ji nazir woor bari ba nga xam ne borom kër ga mën na caa loroo
tabaarakallaahu boobaa imaam Malik mu ne borom kër ga sañ naa sëy ak soxna sa te du ci am benn bàkkaar bu ko defee du tere it dana war ca soxna sa mu fay mooy mu mottali la nga xam ne moo dese woon ca naziram wa shukran